julli dafa bokk ci yi nga xam ne bi ko yàlla di jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko yéegal ci asamaani juróom-ñaar mu ànd ak Seydina Jibril fekk suñu boroom ca kaw asamaani juróom-ñaar dajeeg moom mu jox ko julli juróom. loolu dafay wane ne importance ak solo soo xam ne julli am na ko, ndax mboolem lislaam yépp yàlla day yónni Jibril rek wàcc ci suuf ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ko ba mu des julli. julli rek mooy loo xam ne suñu borom dafa wax Jibril mu woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak moom fekki ko ci fa mu nekk mu jox ko julli juróom. kon loolu dafay wane importance ak solo soo xam ne julli am na ko. ñaareel ba mooy moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ëllëg yawmal qiyaama li ñu njëkk a seet ci jëfi nit ki mooy ay julleem. su julli baaxee mën naa am chance la ci des baax, waaye su baaxul nag dara du baax. kon nag loolu rek war naa tax ku nekk sonnee ak yitte woo julli. sëriñ bi radiyallahu anhu dafa wax ne waalam bi anna salawaati alxamsa faridatun qataan wuqiita labsa bi dikri wa sunnati wal ijmaai. mu wax ne julli juróom farata la ju wér yoo xam ne alquran wax na ko waxati ko, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci d'accord nañ ci ne farata la. kon nag loolu moom amul laam-laami. moo tax julli nekk ni yaram soxlaa dund muy lekk ak naan, kazalika ruuxu doomu aadama muy amam noonu la soxlaa julli ak jaamu yàlla yi ngir di ko suuxat, ngir di ko dundal. julli nekk loo xam ne day dimbali nit sax ci soxla yu àddina, day dimbali nit ci àllaaxira. mooy ñaare kuy julli, ku fonk julli, yàlla dina lay dimbale lool say mbir ak say soxla ak say aajo di faju. waaye nag lu jafe la moom julli. moo tax yàlla ne wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. julli lu diis la, lu jafe la, ñi ragal yàlla dëgg dëgg ñoo ko man, ndax da ngay jël sa temps di jox sa borom. bokk na ci njëriñu julli mooy julli day far ay bàkkaar, rawatina bàkkaar yu ndaw ndaw yi nit ki yu ndaw ndawaan yi nit ki di def. julli day far ay ñaawteef, di far ay bàkkaar, di yëkkati ay daraja. moo tax bëri sujjóot ak bëri rukkoo ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee dafay far ay bàkkaar, dafay wàññi bàkkaar, waaye day yëkkati nit ki ay darajaam, day yokk ngëm yàlla. kon julli bu nekk war naa fonk julli. sunu sëriñ Cheikhul Xadim radiyallahu anhu fonkam julleem moo tax ci tukki bi ba mu demee ba amul benn ba julli jot te amul benn pexe la fa sës te xam na ne war naa joxe faratay boroomam, mu joxe exemplaire bu am solo, wàcc ci géej gi julli. loolu ba mu koy def la tax mu def ko mooy fonk julli ak xam ni julli toll fa yàlla ak fa moom. xam ne dara jërul ci àdduna ngay faat waxtu julli, dara jërul ci àdduna ngay ñàkk julli ci waxtu woo xam ne jot na nga war ko jox sa borom. moo taxoon mu julli, waaye defoonu ko ngir xar baax wala ngir wan àdduna bi ne fii la toll ci yàlla. kon loolu exemple bu mat a bàyyi xel la. ku ne war a ñàkk fonk julli ba mu des ab taalibe, ndax taalibe moom sëriñ bi daf cee joxe exemple yu leer a leer. dégg na bari na barab yooyu dégg ñu naan la sëriñ bi dafa julli woon te dara warul ko lu may day dem ba tollu foofa rek fekk julli jot mu wàcc fa julli. nga xam ne tukki du ko yàqal julli, maanaam bu nekkee ci tukki ak aaju ju mën a am, su julli jotee day dagg lépp lu mu nekkoon. wax nañ ne sax mag ñi bis am na bis ñu am lu ñu ko doon liggéeyal ba waxtu julli jotee ñu continuer di liggéey.
ba mu ko yëgee woolu leen daf leen a waxoon ne daf leen a wax ne fekk dafa am sàkket bu ñu ko doon defaral dafa wax ne daf leen a wax ne leen li tolloon bi julli jot fa ngeen tolloon ci liggéey wala lépp dindiwaat leen ko ba mu set ngeen dem julli bu ngeen paree ngeen defaraat ko loolu lu mat a bàyyi xel la. kon sëriñ bi ak ñi mu yaraloon boppam amul kenn koo xam ne yitte ju mat sëkk lañ joxoon julli farlu ci lool fonk ko lool. dinaa joxe sax benn exemple bu daw yaram